asalaamaaleykum wa rahmatullah amis téléspectateurs Léppay Baax TV yéen ñi suivre à travers réseaux sociaux TikTok YouTube Instagram ba Facebook ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar bu baax a baax di leen wax ne seen émission bu mag bi doorate na muy émission jotaayu murid comme ni ñu koy defee à chaque fois ngeen koy am tous les 15 jours vendredi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar di leen jaajëfal di kontaan bu baax di jàkkaarloo ak yéen seen mbokkum taalibe Fallou Faye ñu gën koo xam ci doomu murid di leen ko présenté di leen nuyu bu baax di leen jaajëfal émission bi nag comme ni ngeen di baaxoo def rek à chaque fois rek ñu dalal koo xamante ni daanaan la ci bi def waaye jaare ko ci kenn la Serigne Touba ak fësal mbindam bi tey nag ñu am fi comme invité ki nga xamante ne moo di Serigne Saliou ñu gën koo xam ci neex jamono ñu koo xamante ni macha allah kenn doon ko présenté ci TikTok bi nit la koo xamante ni ñu koy suivre bari na macha allah bu ko defee kon Serigne Saliou dañ lay bàyyi nga présenté ko rek billahi mina shaytaan rajim bismillahi rahmaani rahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli saddi lisaani nawir janaan safi amaan wasit baraay barki Serigne Touba jërëjëfati Serigne Touba jërëjëfaat Serigne Touba asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh yéen waa Léppay Baax TV maa ngi leen di béggee di leen ziare di ci jiital Serigne Fallou mi nga xam ne moo waral lii lépp du ko béggee te du ko jox wàcc waayam te di leen ñaanal Serigne Touba defal leen jàmm waaw ndax lii ngeen def nii dafa am solo ndax ay murit dañoo war di béggalante ci sëriñ bi waaw ngeen xool ni ba mu neex ngeen dañu ñuy invité ngir jëmmi Serigne Saliou ak ngir jëmmi Serigne Touba ñu ngi leen di béggee te di leen nuyu di leen wax présentation bi moom yomb na kii Serigne Saliou Diop la tudd ñu gën koo xam ci neex jamono ñu ngi lay béggee di béggee waa ñi ñuy seetaan ñëpp wax dëgg yàlla jógee ñi nga xam ne dañoo bëgg. Serigne Saliou macha allah présentation bi am na solo waaw tey ñu xam ne gën a daanaan lañ am waaw gën a murid lañ am gën a fierté lañ am koo xamante ni maanaam ndaw la waaye am na fulla ak fayda ak nangoo liggéey ci li muy def ba tax na li première question bi lay posé la mooy Serigne Saliou maanaam moom fan la dëkk ci Sénégal ndax Touba la dëkk am Dakar la dëkk loolu tamit bëgg nañ ko ñu si ay leeral. waaw Léppay Baax Serigne Saliou neex jamono moom Touba bii la dëkk waaw mi ngi dëkkee Touba ndeysaan fii lay liggéeyee tamit ñun suñuy waajur daanaka Dakar lañ nekkoon waaye après nag 2006 bi si lañ ko fii ci Touba waaye nag bañ ko fee boobu léegi sant nañ Serigne Touba ñu ngi dëkkee Touba waaw maa ngi nekkee fii Asalem fii bu tarxee fi laa nekk maa ngi lay ziar nag bu baax la di bëgg question yi. waaw Serigne Saliou neex jamono macha allah fa tubaarkàlla am na solo macha allah kontaan nañu trop ndax ndaw lu nekk moom war na am fulla ak fayda waaw war na góorgóorlu bu baax ci àdduna ba def lu ñu koy xebe te loolu bokk na ci li koy maye mooy nga nekk ci sa liggéey boole si fulla ak fayda ak loolu moom ñu ngi si félicité bu baax ba xam naa dinañ jaar place ba nga jox ñu ci téléphone yu baax yi incha allah rabbi gars yi bëgg téléphone yu baax rek mën ngaa dem seeti Serigne Saliou neex jamono waaw mu defal loolu bu baax a baax léegi bu ko defee Serigne Saliou neex jamono bëgg nañ xam turu neex jamono bi lan mooy sabab bi maanaam loo xamante ni bu nekkee ndaw dañ ko doon wooye wala loo xamante ni mu màgg kéréer ko boppam wala loo xamante ni maanaam tur bi daal bëgg nañ xam ñun fan la jógee. ñu ngi tuub bu baax a baax ci xaw a kàddu gi nga xam ne daa xaw a suufee ñu ngi koy tuubal bu baax waaye di wax ne question bi ñu ma posé woon rek Serigne Saliou neex jamono gi daal barabu Serigne Saliou lañ toog après ñu xool ne Serigne Saliou Akramani mi ngi fa am na dàkkantal Serigne Moustapha mu Serigne Saliou am na dàkkantal Sophia Lo mu Serigne Saliou am na dàkkantal Serigne Cheikh naa yàlla na ko yàlla yërëm taxare ko àjjana am na dàkkantal matériel yi Serigne Saliou ñu xool na Sophia daal ak Serigne Moustapha xool ba ci yàgg daal ne ñu la tuddee neex jamono waaw lii moo indi turu neex jamono barabu Serigne Saliou lañu ko tuddee kii di Sophia Lo mu Serigne Saliou ak Serigne Moustapha Saliou waaw Serigne Moustapha mu Serigne Saliou ak Serigne Saliou Akramani waaw fa la tur ba jógee nag neex jamono gi di dem ba léegi ñu koy sante Serigne bi ndax lépp sant nañ Serigne bi macha allah neex jamono gi daal lii moo ko indi Serigne Fallou maa ngi tuub ci Léppay Baax gi rek Léppay Baax TV di leen bëggee di leen ziare. waa Saliou macha allah kontaan nañu question yi leer na maanaam tontu yi am na solo tamit léegi xam naa ne question yi lay posé yëpp moom lii moo la ciy dàqal Serigne Saliou neex jamono moom digganteem ak Serigne Saliou lan la parce que gis nañ mu am si Serigne Saliou benn cofeel boo xamante ni daal jéggi na dayo ba ci loolu ndax jàpp nañ ne moo waral cofeel bi nga xamante ni nit ñi am nañ ko ci moom ndax Serigne Saliou moom képp ku ko bëgg rek maanaam doo ko rëccu lépp loo ko bëgg rek doomu aadama yi dinañ la ko delloo loolu bëggoon nañ nga andil ñu si ay leeral. waaw ndeysaan Serigne Fallou kontaan naa lool ci question bi ma posé muy sa digganteeg ak Serigne Saliou waaw yow de macha allah sa question yi moom am na solo lool dëgg yàlla yow dañ lay ñaan Serigne defal la tawfeex waaw sama digganteeg Serigne Saliou moom lenn képp la muy ñu tuddee ma ko jox ma ko moom moo ma yaral boppam
ndax jour bi nga xam ne sama bàyyi mu may yóbbu ci Serigne Saliou ndeysaan ba ma ñëwee ba egsi bañ nekk kii de surtout faj danga tona dane sa law kon sama sëdd la Serigne Saliou moo yëkkati kàddu googu jëmale ko ci man daane sa law naa wiiri ñëw ci moom mu tegal ma booli boo xam ne sama ñeent fukki morom mën ñu koo jeexal lépp di ndawal giléem ndawal xar lépp bokk ci kon sama diggante ak moom foofu ma jëlee ndax man Dakar laa nekkoon ku ne xam na Dakar nam meloon sama yaay bu may nettali sama xale sax ay reeram may jàpp daal ma nekkoon nit bu tribu ay tey seen dimbali ma defar ma def ci man alxuraan def ci man. macha allah Serigne Saliou leeral yi am na solo trop macha allah am na solo léegi bu ko defee day ñëw ci li nga xamante ni rek moo tax Serigne Saliou nit ñi xam ko muy wàllum TikTok bi Serigne Saliou moom lan moo ko dugal ci TikTok parce que gis nañ ngeen di TikTok bu la neexoon ngay def comme leneen ni TikTok yi waaye gis nañ ni bi nga ñëwee tamit fi gars yi teg seen tànk rek fi nga teg sa tànk ñoom ñu mel ni ñoom Ndiaye Gana 2 di kenn Serigne Touba ñoom Serigne Moussa Wakana ñu koy nuyu di ko ziar ak yeneen gars yi fi teg seen tànk rek fi ngeen teg seen tànk teg ñu Serigne Saliou neex jamono lan moo ko dugal ci TikTok maanaam ak lan moo ko poussé muy TikTok tamit yoo xam ne génn mbirum sëriñ bi ba pare tamit bëggoon nañ xam moom maanaam yéen TikTok lan la ko apporté daal lan la ko apporté waaw ndax ba mu siy dugg tamit jàppoon na TikTok maanaam dina ci agsi fii. TikTok moom boo ma jógee yàggul yaakaar naa ne décembre bii laa dugg ci TikTok yàgguma ci noonu nit moom looy dugg moom yaakaar naa ne moom da nga ciy am gëm-gëm ne nit ñi fañ ca yegg ndax ñun ay ndawu Serigne Saliou la ñun jàpp nañu dara dañ ci dugg di ca nekk ab cuune wala ñu ciy gën a suufal ndax liggéeyal nañ ku baax te liggéeyal ku baax boo ko defee loo dugg moom yaakaar naa ndam rek nga ciy am ndax liggéeyal Serigne Saliou loolu la amee sal ndax waxoon na ne sallaw de yéen sama ndongo yi képp koo xam ne wanoon naa ko li ma liggéeyal su ma nee ko jot li ma sat liggéey day bañ ci ay maqaam kon ñun jàpp nañu dinañ dugg dara di ci yàqu ñun gëmuñu loolu man gëmuma loolu ndax Serigne Saliou ne sallaw ba may ànd ak yéen dañ ne woon doo leen teg moo tax sallaw loo leen dugg ak lu mu rëy rëy bu leen dugg ci lu ndaw ndax loo leen dugg ma fekk ci leen ci ndax ku loolu Serigne Touba ak doomu Serigne Touba yéen a ma ko gënal kon kooku ci lu mu ne boo gëm ne moom da cee war a yàfu soo lu mu da cee gën a suufe waaw TikTok daal bañ ci duggee yàggu ay kaf rek ay foore lañ ciy duggee ngir. macha allah Saliou wax ji am na solo leeral yi am na solo trop macha allah li bay baax te moom ñu ngi lay sant bu baax di lay jaajëfal bu baax si disponibilité parce que yombul woon yombul waaw maanaam accepté suñu invitation moom macha allah ñu ngi ciy kontaan bu baax a baax Serigne Saliou neex jamono quoi li nga wax am na solo ndax Serigne Saliou moom ndawam bi si ginnaaw ci leen lépp lu waaye dugg te doon ndawam rek boo ko ci wooyee da lay daal di wuyu waaw ba tax na Salihaat yëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar bu baax a baax moo xam ne góor jigéen bàyyiwuñ kenn léegi bu ko defee Serigne Saliou neex jamono lan la am ci àdduna loo xamante ni jàpp na ne TikTok bi moo ko apporté ak yéen nit ñu baax la ci xam te jàppoon ne bu dul TikTok bi doon xam loolu tamit bëggoon nañ gën ci ay leeral bu baax. TikTok li ma may lu ma gën a neex bari na ndeysaan ndax xamee naa ci ay nit yu baax ñoo xam ne ndeysaan oyof te yaakaar naa bu dul woon TikTok duñ ko xamee te nit moom saa su ne war nay di gën a xamanteeg nit ñi ndax loolu àdduna ndax yàlla bind doomu aadama ko ci gënal kon nag fonk doomu aadama fonk nga li yàlla bëgg fonk nga li yàlla gën a bëgg man wax dëgg yàlla sant naa Serigne Touba ndax teraanga gu ne nit defal na ma ko ci grâce à TikTok xamee naa ci nit ku ne tamit grâce à TikTok wax dëgg yàlla macha allah muy application boo xam ne daal am na solo xamee naa ci daal ñu bëri ñoo xam ne jariñ nañ ma ci bépp côté bu bëri xamee naa ci ñoo xam ne yokk nañ ma xam-xam xamee naa ci ñoo xam ne defal nañ ma lu ne bu ma ci doon lim fii du ma fi jóge barki Serigne Touba TikTok daal macha allah di ci ñaanal ñëpp na képp koo xam ne yaa ngi ciy def lu baax rek yàlla la ci sëriñ mu defal jàmm àll ci yiir la ci te nit ñi si suñu borom mu musal ñu ci cat ak lam yi ak ndog-ndog loolu nag. waaw Saliou leeral yi am na solo ba tey bu ko defee dañuy daal di continuer rek xam gën a xamal ne kontaan nañu bu baax ci am si suñu plateau léegi question bi moom dinañ la ko laaj ndaxte maanaam sa diggante ak say soppe daal waaw loolu bëgg nañ nga ñëwul ñu si ndax gis nañ ni say soppe maanaam jéggi na dayoo daal sa diggante ak ñoom amour bi lan moo dox sa diggante ak ñoom daal loolu bëgg nañ nga ñu si ay leeral. waaw léppay baax la question bi am na solo lool waaw TikTok yaakaar naa ñi ma ci xamee sax jàpp naa ne bëriwul ñi ma xam ci leneen moo ndax man yàpp naa ne ku ma xam ci Serigne Saliou nga ma xamee ci liggéey bi wax dëgg yàlla non TikTok moom wax dëgg yàlla du métier te man def ma ko métier pour bëggaleen dëgg nii rek pour jàppante ci sëriñ bi rek tax man nag li may liggéey mooy commerçant la je suis commerçant ay téléphone laay jaay multi service daal laay def damay def lu bari mais ci wàllum téléphone lay gën di yëngu ak accessoire parce que tamit damay def ay transfert d'argent waaw li may def daal bëri na
waaye lépp ci benn barab laa ko boole daal waaw man daal commerçant la daal ci gàttal suñu léppay baax. waa Saliou macha allah am na solo ndax soppee moom kenn mënta dem bàyyi leen kenn amul lu dul ñoom léegi bu ko defee dañ lay laaj Serigne Saliou Neex Jamono ban xasida mooy xasida préféré am wala yan xasida ñooy xasida préféré am ak tamit maanaam kan ci tàggkat Serigne Saliou yi ak jàngkat yi wala musicien yi moom kan nga xamante ne bu xëyee bis mënut a toog bis te du ko déglu loolu bëgg nañ ko ñu si ay leeral bu baax a baax ndax gis nañ ne moom tubaarkàlla képp ki kenn Serigne Touba wala Serigne Saliou wala nga koy waxtaanee gis nañ ne moom lu mu def nga reprendre ko loolu moom bëgg nañ ko ñu si ay leeral bu baax a baax. yëppay baax ndeysaan sa question am na solo de suñu fànn borom léppay baax TV di ñaan seen site bi daal yàlla na bokk ci site yi gën a mag ci Sénégal macha allah ndax li ngeen def am na solo yéen a ngi xool murid yi di leen invité macha allah waaw man sama xasida yi nga xam ne sama xasida préféré lañ mooy wakkaanaa xam ndax daa bokk ni ci li ma Serigne bi dégaloon ak sasu Serigne Saliou bi waaw muy li ma Serigne Saliou dégaloon ak moyen bu ak si lii xasida yooyu moom saa su ma xëyee moom naa ko jàng waaw muy wakkaanaa xam si lii waaw ak moyen waaw xasida yooyu samay xasida préféré la waykat yi nag waykatu Serigne Saliou yëpp samay xarit lañ ñoom ñëpp laa bëgg macha allah waaw ñoom ñëpp laa bëgg waykatu Serigne Saliou yi daal laa ëpp lu may déglu man daal way cant yi daal laa ëpp lu may déglu daal way cant yi. waaw Saliou ba tey Léppay Baax TV moom ñu ngi lay jaajëfal bu baax di leen xamal ne ñun moom nekk ñu fi dul liggéeyal Serigne Touba rek waa ak di ko kennal képp koo xam ne da nga nekk ci liggéeyal Serigne Touba wala nga nekk ci liggéeyal suñu mag ñu baax ñi moo xam fu tarixa bu mën a doon rek waaw boo ñu contacté si suñu ay numéro la dinañ la daal di invité suñu plateau waaw xooluñu amuñ fenn fu ñuy xaaj ak fu ñuy bàyyi fi boo xamante ni nekk na fa tey liggéeyal def lu baax rek boo ñu contacté dinañ la def léegi Serigne Saliou Neex Jamono moom bëggoon nañ xam maanaam moom ba xam mas nañ koo saaga si TikTok parce que saaga bëri na loo xamante ni daal maanaam benn genre waaw yaradiku boo xam ne dañ koy faral di gis si TikTok te lépp ñun ndaw ñi ñoo koy def rek loolu bëgg nañ ko nit ñi si ay leeral parce que yéen ñi nga xamante ay influenceurs ngeen nit ñi di leen bàyyi xel xëy na ngeen am solution ci loolu bu leen waxee xëy na nit ñi bàyyi leen xel loolu bëgg nañ ko nit ci ay leeral bu baax. xam nga ne TikTok moom boo koy def moom da ngay suuraale lépp rek non non man ay saaga yooyu dérangé wu ma ne wax dëgg yàlla ndax loo xam ne nit ki bu taxawoon nii du la ko wax moom kon bu toogee téye téléphone am moom jox loolu ku muy dérangé rek danga ñàkk fay dem loolu du dara ay yëpp wax la nii rek nit ki moom suñu laa fekk nga taxaw nii ma lay saaga waaw man ne moom du ma déranger parce que ci daara laa yoroo daara moom boo ci yoroo moom yooyu mënu laa déranger man loolu déranger wu ma wax dëgg yàlla. waaw tubaarkàlla Saliou leeral yi am na solo question bi moom mënul ñàkk parce que question gars yi la waa mbedd bi ñoo ko yónnee pour di ko laaj yéen ñi nga xamante ni yéen tiktokeur yu mag yi lan moo waral maanaam gars yi di leen apporter ay 100 000 abonnés ba bari yéen doo leen def ay retour ci ñoom di abonné wu waat parce que loolu moom yëg succès la wala lan la daal parce que gis nañ ne yow des fois nga dugg ci compte benn tiktokeur benn influenceur mu am ay 1 million abonnés wala 100 000 wala 200 000 abonnés te soo xoolee ñun suñu abonné wu daanaka ay moroom tiktokeur am rek lañ doon lan moo waral nit ñi leen di suivre maanaam ñu si bëree bëri duñu mën a def retour yu gaaw parce que ku nekk tiktok may na la nga abonné wu ba 10 000 personnes est ce que tey jii yéen ñi nga xamante ni dañ leen di suivre maanaam du yoon ngeen bàyyi xel seen soppi yi leen di suivre ba mën leen di dolliwaat seen abonné loolu ak bëgg nañ nga nit ñi si ay leeral bu baax a baax. ndeysaan li nga wax tamit am na solo ñu bëri dañ koy kaas waaye nag man nag loolu dama ko jàppee ne bu mu metti kenn rek nit ku képp kenn ku ne man moom fu ne ma abonné ci man damay abonné ci yow waaw wax dëgg yàlla affaire ba ma ko miinee sax yooyu noonu yàggul wax dëgg yàlla waaye nag bëgg naa abonné comme 10K yi ma bëgg naa abonné yëpp te incha allah dinaa ko def waaw waaye nag jàpp naa loolu bu mu metti kenn rek xëy na yàlla moo dogalee noonu rek chaque jour nit ki moom ni suñu juróom-ñaari baaraam yi wuutee noonu la yàlla wuutalee suñu jëmm yi wax dëgg yàlla kenn ku ne li ko yàlla may ñu ngi koy nangul ci sëriñ rek tax ñun daal loolu rek laay wax te ci ñi nga xam ne ñàkk a delloo abonné ñu ngi leen koy subal bu baax a baax a baax. waaw macha allah Saliou leeral yi am na solo ndax moom nit moom à chaque fois rek war na bàyyi xel ñu ko bëgg parce que comme ni ñu koy waxee rek kenn ku la bëgg rek jar na daw ba dee ndax maanaam nit ku nekk nit gis na rek bëggal la boppam loolu la moom ku la ko def ku nekk rek amatoo la ko fay ba tax na daal ñu ngi sàkku yéen tiktokeur yi waa influenceurs yi yéen ñëpp ngeen di bàyyi xel seen soppe yi wax parce que loolu am na solo léegi su ko defee Serigne Saliou question bi léegi bës moom Serigne Saliou moom célibataire la wala marié la parce que gis nañ ne xale yi nekk ci rang yi léegi na trop ñi ngi suivre statut yeeg yëpp gis nañ ne xale yi nekk ci rang yi ñuy fëgg bëri na macha allah loolu bëgg nañ nga nit ñi si ay Serigne Saliou Neex Jamono moom célibataire bu mag la waaye maa ngi ñaan nag yàlla béyantoo suñu borom dénk ma soxna su baax su bu dee dékku waaw samay nit
ndax man moom fu ma nekk nit ñi fekk sama yooyu yàlla na yàlla soxna may soxna su tàlli soo xam ne daal dina mën a dégg nit ñi dégg nit ñi ndax sëriñ Saliou loolu la nekkoon ndax suñu daal def na ba nga xam ne daan wax a bëgg dégg naan Sallaw de bëgguma ñun li ma tëj nit ñi dama soxlaa gis te mënuñu maa gis ndax ñii de suñu Tuubaa rek moo tax ñu ñëw fii bëgg maa gis Sallaw ubbi leen buntu yi ñu gis ñi kon ñun foofu rek lañ nekk dëgg yàlla ñu yàlla may soxna soo xam ne di mën a dégg nit ñi waaw di mën a teral nit ñi waaw ñun nag xel ba teral waaw macha allah leeral yi am na solo trop macha allah kontaan nañ bu baax daal ci dalal la parce que gis nañ ne dalal bi moom waxtaan bi lépp njëriñ la léegi bu ko defee rek comme Serigne Saliou célibataire la moom xam naa bientôt incha allah bi moom ñi ngi xaar mariage bi soobee suñu borom yàlla ko suñu borom def may la soxna ci baax su mel ni yow barke alxuraan keneen léegi am na mbir boo xamante ni tamit yéen influenceurs yi da ngeen ci am part de responsabilité muy maanaam xale yi góor yi nga xamante dañu nekk ci dëkk bu sell bi di Touba ba pare maanaam di am melokaan boo xamante ni yéeg doy na waar ndax léegi yenn saa yi nga dox daje koo xamante ni daal maanaam doo ko bëgg sax xool loolu moom bëgg nañ ngeen si ay leeral parce que nouvelle tendance bi dañuy topp ba duñu xam sax duñu topp duñu bàyyi xel sax war may dëkk bi yenn saa yi nga gis ndaw doon góor ba pare xeesal baa nga roceetu te loolu maanaam du war may dëkk bi daal te loolu yéen influenceurs yéen ñi nga xamante dañ di suivre ngeen dëkk Touba ak ngeen ci part de responsabilité loolu bëgg nañ ko indi si ay leer ak lan ngay wax ñu koy def tamit yéen conseil nga leen di jox léppay baax wax dëgg yàlla suñu fàll macha allah émission bi neex na loolu kontaan naa si wax dëgg yàlla waaw kenn ku ne nag ci war may dëkk bi li fi Serigne Touba bëgg kenn ku ne moo ko gën a xam boppam dëgg yàlla ñun am na loo xam ne duñ ci wax ndax suñu saal daan wax na Sallaw yara du ko mënoon weesu ngay yar ku nga yar loolu dëgg yàlla liñ ci wax daal kenn koo xam ne ci li nga mën di ne ba nga xam ne lii neex na sëriñ bi nga nekk te góorgóorlu nga nekk koo xam ne nekk na ci te xam ne lii neexul sëriñ bi nga bàyyi moo gën ndax ñun moom sëriñ bi dañu fay indi pour ñu nekk ci li neexam borom dëkk bi kon gars yi nañ ko bàyyi xel bu baax tey def lu neex sëriñ bi ndax lu neex sëriñ bi moom mooy li neex yàlla te lu neex yàlla saa su nit dikkee rek xam ne ngërëmal yàlla ni ko suñ mën taxaw waxoon rek boo dàq àjjana kon nañ ci góorgóorlu bu baax a baax di wax ne gars yëpp a baax nag xol yi rafet lañu wax macha allah ñu ngi leen di bëgg. waaw macha allah Serigne Saliou leeral yi am na solo kàddu yi am na solo trop macha allah ndax dëkk bi moom ku nekk war a may dëkk bi ku nekk kenn nuru la ko sàmm ku nekk rek war nga bu ñëwee Touba nga dëkk rek moo xam li ci melokaan ci doxee rek ci waxee yëpp war naa feeñ ci yow daal loolu moom ñu ngi soññu suñu ñi nga xamante ni suñuy morom lañu ñëpp ndax ku nekk rek ña nga tollool yaa war a wax ak ñoom ca la nga xam waaw moo tax na daal ñu ngi leen di soññu bu baax daal ñu bàyyi war xel loolu bu baax léegi Serigne Saliou naa ko bëggoon nañ xam moom ñaata abonné day am par exemple ci TikTok parce que gis nañ ñi ngi siif bari na trop di wax tamit ñi nga xamante dañu am seen ay produits te bëgg mu siiw maanaam ngeen dem contact bi Serigne Saliou neexee tamit ñu dalal leen parce que macha allah ay nombre de abonnés yu bari na lool képp koo xamante ba gis lu siiw rek moom bu ko jàllalee incha allah rabbi fépp foofu mu àgg bu soobee si borom dana fa àgg waaw loolu moom ñu ngi koy bàyyi xel baax parce que loolu la ngeen ko mën a jàppalee daal te tamit di abonné ci moom waaw ngeen xool ko Instagram TikTok fépp daal loolu defee ñetti jamono di ngeen ko gis bu soobee suñu borom incha allah bëggoon nañu ñu si question ñaata abonné yi may am par jour yooyu man mënu ma koo jàpp abonné yi moom yenn saa yi day xëy takku lool yenn saa yi mu xëy néew lool ça dépend mais daal jàpp ma abonné yi man daal décembre laa commencé TikTok moom laa commencé TikTok décembre bi passé ni waaw Saliou macha allah ba tey question yi leer na am na solo trop kontaan nañu bu baax a baax si dalal la ndax xam naa daal la macha allah li ñuy def am nga yaram la teg ndax loolu la leen xam ci yow dañ la xamee yàgg waaye loolu taali bi ak mbirte ak loolu rek lañ xam ci yow daal waaw léegi bu ko defee si Saliou nañ ko question bi mënuñ ñëw foofu ñu laaj la ko ndax tey jii suñu mbirum 1 milliard ndax gis nañ ne gars yi am daanaka léegi mbirum dégg yi est-ce que bu ñu defoon 1 milliard si taw bi dem affaire bi décision xale yi màggal est-ce que di nga naan di nga accepté waaw 1 milliard su ma ko amoon ñu ne buñ ma ko joxoon ne ma ba xam da ngay taati Magal Touba Magal Touba neex na de Magal Touba moo dàq ay milliards soo ko mënee 1 milliard Magal Touba moo dàq ay milliards ndax dëgg yàlla Magal Touba moom mu gën a. Serigne Saliou macha allah am na solo leeral yi am na solo trop léegi bu ko defee rek dañ lay ñaan li nga baaxal ñu dara si jàngaleem ku tedd gi Serigne Saliou Mbacké wala loo ñu mën a wax si moom baaxee ko soppee xarit yi ñii seetaan bu ko defee rek di daal koy tëjee émission bi. waaw léppay baax ñu ngi lay sant bu baax suñu Fallou borom léppay baax TV ñu ngi lay ñaanal yow tamit suñu borom taxaw la dafa la jàmm di la wax njàngaleem Serigne Saliou bii rek lañ ciy wax mooy li mu waxoon. daan ne yàlla doomu aadama junne yàlla da koo taqaleeg ñaari biir daan ne biiru jëmmam ji ak biiru bàmmeelam daan ne biiru jëmmam ji bu mu koy teel
ndax yàlla mi ko defal dina warul lam ca def waaye daan ne bàmmeelam lay yitteem ndax lu mu fa deful du ko fa fekk daan ne nañ dox jëm ci yàlla wax kàddum jooju laa leen di fàttali di ci jiital sama bopp ndax noonu la daan waxee. di la wax nag kontaan nañ bu baax Sëñ Fallou émission bi moom neexoon na lool wax dëgg yàlla question yi am na solo tontu yi nag xaw ma nag loolu moom sama gars yi moo koy gën a xam waaye daal ñu xam ne lu ci jub sante nañ ko Serigne Saliou waaye lu ci dëng ñu xam ne suñu jëmm yi moo xeebu lool nit moom matul ñu ngi tuubal ñëpp tey jéggalu ñëpp li may ñaan rek di ñaanal ñëpp jàmm yàlla na ñëpp am jàmm ci barki Serigne Saliou yàlla na ñëpp am jàmm. waaw macha allah Serigne Saliou neex jamono amoon nañu mbégte dalal la bu baax a baax kontaan nañ tamit ci invitation bi nga xamante ni invité nañ la ko nga accepté ko ñu ngi lay jaay léppay baax TV mi ngi lay jaajëfal bu baax a baax di leen wax nag seen émission Jotaayu Murid moom nii la à chaque fois rek waaw ñu indi leen koo xamante ni ndaanaan la képp koo xamante ni mën ngeen ñu invité ko rek mën ngeen ñu ko defal ci suuf commentaire bi mbaa boo leen ñu contacté rek incha allah rabbi daañu ko dalal ñu ngi jaajëfal suñu cameraman bi Ndiaye Gana 2 waaw ñu ngi koy jaajëfal bu baax moom moo jàpp ci caméra bi son beeg montage beeg lépp moom ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax di ko ñaanal Seexul Xadim defal ko tawfeex si présentation bi Fallou Faye moo ci nekkoon caméra bi montage bi ak son bi yëpp comme ni ñu ko waxee Ndiaye Gana 2 waaw di jaajëfal ñëpp di leen wax daje dig daje bu beneen yoon incha allah rabbi di ñaan suñu borom ñu am yàlla may ñu kàttan ak man ak fekke bañ mën ko defaat comme ni ñu ko defee woon incha allah rabbi jërë ngeen jëf